بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sëñ Maxtaar Sëy di ko sant bu baax a baax ci taxawaay beeg yëpp rek te daa nga ji yaatu na lool te am na solo lool di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko ay tawféex bu baax a baax ba lépp lu mu yéene ci ak njabootam suñu borom defal ko ci lu kawe njortam moo xam daara ji la moo xam kër gi la suñu borom defal ko ci lu kawe njortam saahir ak baatin barke ko sell gi sëriñ Mbàkke Abdullahi ginnaaw loolu ñu ñëw rek ci settantal li nga xamante ni mooy kaddu yi bàyyi ko ci ko sell gi sëriñ Mbàkke Abdullahi te sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke maanaam fàttali ñu ko léegi fàttali bi tudd nañ maanaam bu ñu def adduna muy kër nga xam ne kon yow doomu aadama war ngaa gindiku ci sa boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mooy ki la sàkk amal la te bam lay amal tàgguwu la woon maanaam ñaanoo ko sàkkuwoo ko ci moom waaye ci yërmandeem ci ay ngëneelam ci ay xéewalam ci tawféexam ci la amalee te amal gim la amal itam maanaam yëkku ko dara moom maanaam jëriñu ci dara bu la amul toon itam du ko wàññi dara waaye yow mi amal yaay jëriñu ci am gi bu la ñàkkoon a amal itam yow yaay perte rek waaye moom amul dara lu mu ciy jëriñoo nga xam ne kon sa borom boobu nga xam moo la amal bu la amalee ba noppi yëmut ci amal la waaye daf la dollil def la ngay doomu aadama bu ko sooboon mën na laa boole ci yeneen xeeti mbindeef yi bokkut ak doomu aadama ndax yaat nañ lool te bari lool donte ñun ñëpp ay mindaafanam lañ te ñëpp la bëgg waaye nag dafa gën a tànn doomu aadama ci mbindeef yu bari waaye yëmut ci def la doomu aadama daf la tànnat ci biir doomu aadama yi def ci sa xol nga gëm ko te doomu aadama yi bari nañ lool waaye nag bari na ñoo xam ni amuñu ak ngëm te leer na ne képp ku gëmul yàlla doo mën a jëriñu ci yàlla ëllëg yoo man xiyaam mën ngaa jëriñu ci raxmaan gi waaye raxiim nga moom wa kaana bil mu'miniina raxiima la suñu borom wax kon loolu leer na ne ak ngëm rek mooy nga mën a mooy taxa jëriñu ëllëg waaye suñu borom yëmut ci defal la ak ngëm bu ko soobee mën naa yebal foofu ci yow ndax am na ñu baree bare ñun defal ak ngëm waaye booluwu leen ci ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi la boole ak ci ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam dafa laa boolewaat ak Cheikh Ahmadul Xadim Abdullahi wa Xaadimu Rasul waaye yëmut foofu ci sa biir dund mu boole la ak ab sayxu bu lay dimbali ak di la taxawu sa diggante ak sa boroom di la ci gindi ak di la ci fàttali ngir nga gën a mën a xam fi ngay teg sa tànk loolu itam ñëpp amuñu ko kon képp ku ko suñu boroom subhaanahu wa taala defal war ngaa sant sa boroom boobu bu wér loolu itam war naa tax nga bëgg sa boroom bu baax te wattandiku lépp luy dox sa diggante ak sa boroom boobu ndax sa boroom kat bëgg na la lool ba war la ko ci fànn yëpp kon yow it war ngaa am ngor am dignité am pas-pas am pëstéef sa diggante sa boroom subhaanahu wa taala ndax loolu mooy sa njariñ yow yàlla mënoo koo jariñ dara waaye saa boo jëfee lim nga digal day tax nga jariñu bu wér ci zaahir ak ci baatin saa boo wattandikoo lim nga tere day tax nga mucc bu wér ci zaahir ak ci baatin
kon ndigalu suñu borom yi moom mi nga xamante ni moo la sàkk moom moo xam li gën ci yow. damay faral di wax ni suñu borom subhanahu wa taala ni mu amee kattan ci amal la xam li war ci yow lépp mu def ko, maanaam noonu la amee kattan ci sa mbir yépp, kon nga war ko koo dénk, maanaam war a wéeru ci moom ba jël sa mbir yépp jox ko sa borom subhanahu wa taala ngir nga mën a noppalu. waaye yow sa jëmmi bopp ni nga lottee ci amal sa bopp loolu noonu nga lottee ci sa yitte yépp, kon nag jublul sa borom te xam ne mooy sa intérêt adduna ak alaxira. munoo def ci kaw suuf lu fawxa topp sa borom subhanahu wa taala. sa borom mooy ki la bëgg lool, tànn la ci biir moo mbindee fi, teral la teraanga ju yaatu ju kawe joo xamante ni boo ko xoolee gis ko, boo ko làmmee daj ko. kooku war nga ko delloo njukkal bu wér ci di ko fàttali ko ci waxtu yépp, ci guddi yi ak bëccëg yi, suba yi ak ngoon yi, ngir yow doomu aadama yow sa jëm bopp sax da nga bëgg loolu ku la yëg. xamal ni loolu ngay bëgg sa bopp noonu soo ko jëflantee sa borom subhanahu wa taala ci njëkk ak teraanga moo la ëpp la njariñ fuuf. li nga bëgg ci ku la yëg, bëgg ku la dimbali ak dina taxaw, xamal ne sa borom boobu moom mën a mënal loolu. sa borom nga war a bëgg lool, yëg ko bu wér, di ko fàttali ko foo toll, te xam ne saa boo ko dee fàttaliku xamal ni fàttaliku googu nga koy fàttaliku mooy yokkuk sa dund yow. maanaam yokkuk dund gi mooy waxtu yi ngay fàttaliku sa borom subhanahu wa taala ci mboolem waxtu yi, waxtu bu mën a doon waxtu yi ngay fàttaliku sa borom subhanahu wa taala. bu doomu aadama tollee ci sukuraat, waxtu yooyu day am solo lool ci moom ba mu géejoo maanaam bëggoon a sax maanaam ci maanaam fàttalikoo ba boromam ci boole dundam. waaye waxtu yi nga xamante ni waxuma la ak mooy, waaye da nga koo neenal rek, da nga koy rëccu lool ba da ngay géejoo ni ñëwaat àdduna ba mën a maanaam wubutiwaat maanaam waxtu yooya ba def ko lu ci lu yàlla gërëm. kon doomu aadama góorgóorlu lu baax sa diggante sa borom te xam ni bëgg gi nga koy bëgg ak jaamu gi nga koy jaamu ak sabbal gi nga koy sabbal yow sa njariñ la yow doomu aadama, yow yaa koy jariñoo. loolu mooy sa intérêt adduna ak alaxira, loolu rek mooy sa intérêt yow. yàlla ba nga koy jëfal dara mënu ko cee jariñ, dara mënu ko cee lor. kon maanaam jëriñal sa borom, jëriñal sa bopp ci fàttali ko sa borom ak jëfal sa borom say guddi ak say bëccëg, say suba ak say ngoon, te xam ne loolu rek mooy sa njëriñu sa dund. ndax dund gi loolu la nañu ni nekkul luy sax, ndax kenn ku nekk ci ñun rek am na ay maam yoo xam ne amaana sax fépp nañ jamono. sa maam yooyu ñëw nañ ci ba jëf suñuy jëf ba dem. yow it nag fexeel ba maanaam sa dund nga fexe ko rafetal sa diggante sa borom subhanahu wa taala bu ëllëgee boo taxawee sa kanam sa borom boo am benn yoon kersa. waaw dañ lay naw ak di la tagg ak di la gërëm lu gën a neex sa borom subhanahu wa taala mi la sàkk, taxaw ci biir ay mbindeefam di tudd saw tur, di la maanaam sant ak di la gërëm ak di la kañ. loolu lan moo ko gën a neex? damay jël sama borom subhanahu wa taala, waaye sa njiit li la jiite ci kaw ci maanaam ci adduna rek liggéey ba ngeen séq boo sañoon mu taxaw gërëm la sa biir nawle. rawat na sa borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom moo la sàkk say waajur, sàkk mboolem mbindeef yi, taxaw ci kanamu mbindeef yow di la sant ak di la gërëm. loolu jar na lu nekk. jar na ñàkk a nelaw guddi, jar na ñàkk a lekk, jar na ñàkk a naan ngir fàttali ko sa borom ak fas yéene dundal kóllëre sa diggante sa borom subhanahu wa taala bi nga xam ne daf laa ji kóllëre goo xamante ni li mu la ji si teraanga mënu koo fay mukk. waaye rek yow yaa bëgg maanaam teraanga ji la suñu borom subhanahu wa taala teral, yaa ko bëgg maanaam yaa koy jaam ak di ko sàbbaal ngir loola gën a yokk, gën a fës, gën a ràññi ko.
ndax sànq laa koy wax di wax ni suñu borom subhanahu wa taala dafa mel ni lépp loo ko jëfal daf lay fay ba wis la ci loola maanaam yëg gi nga yëg sa borom di ko jaamu ko sàbbaal day dem ba sax maanaam dafa mel ni doomu aadama dañuy xam ci yow loolu ba yëg la yëg goo xam ne ñoom sax duñ xam lu ko waral mboolem góor yàlla yi fay jaar li tax ñu bëgg leen bëggal goo xam ne bëggee ko sax suñu xol bu leen lu bëgg dañ bëggoon seen borom subhanahu wa taala lu tax ñu nangul leen bu wér di leen ñàqal ak di leen sonnal bu leen lu nangu ba nangoo ñàqal seen borom ak nangu koo sonnal kon suñu borom rek moo jërë jëfal yal nañu yàlla doon xiir ci jëfal ko ci saahir ak ci baatin yal nañu yàlla dimbali ñu dolli ko di ko bëgg bu ñu toll ak di ko jëfal ci saahir ak ci baatin wax nga sëriñ Mbacke Abdoulaye fa tabarakallah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh